gëmal sa bopp ba méngoog ab ndaw boo xam ne lijjantiwul ab koom-koom lijjantiwul daraja waaye loo ko wax mu xamal la ni yàgg yàlla dina ma fekk si te fu dara nekkul dawal wuti foofu balaa dara di fa agsi te ngeen bàyyi bu dara ñëwee nga ñëw di teew di jaay ab daraja. kan moo ko moom Issa kan mooy Issa borom dignité famille nekk ab ndaw bu tegu ci yoonam yenn saay muy dëgg ay xaaxaam yenn saay mu wéet di tuur ay rangooñam yenn saay mu wéet toog di jooy ay jooyam te amul benn mbindeef bu ko ci fekk si waaye àndal ak ngëm te nga xam ne yàlla fàttewu la yàlla jàppalewul benn mbindeef bu dul ab ndaw te yow ab ndaw nga bu gëm sab yoon mënoon nga sàcc ji wala nga nekk ci naka sudul yoon waaye boobu ba léegi yaa ngi teewal askan bi boobu ba léegi yaa ngi bégal askan bi te jubluwoo ci leneen lu dul fayub yàlla kon jàppal li nga jàpp te nga gëm lu nga gëm bu la ci dara jëlee bu la ci mbindeef génne te nga xam ne yàlla bu la narta fay du la liggéeyloo te fayub yàlla gaaw na mun nga dem ba yaakaar ne fàtte na waaye bés bu agsee nga ànd ak mbégte kon Issa gëmal li nga gëm dignité famille ca kaw ca kanam ci lu baax mettre en scène xippi moo ko wax jërëjëf.